الله الله يا الله فلم تنسني الأيام واختي مسلما على أحمد والدمع مني ينسجم فلم تنس فقد ضخم الله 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 يا الله. gis naa livre yu bëri jot nga ko bind Cheikh Boucar. am na ñaar yu ma teg sama wet. bu mel ni la marche du cœur d'un passionné du prophète. kooku ci nasaraan nga ko firi. am na sax boo xamante ni yaa ngi ko tuddee homme monde wala homme du monde gis naa jeu de mots yi daal. macha allah balaa maa gën a sóobu ci waxtaan bi. dama lay bàyyi Cheikh Boucar ma nuyu la. di la gërëm di la sant ñoom. alhamdulilah alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin alfatih alkhatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari alazim ya himmat alcheikh ihduri lana bi hada almahdari wal ta'tifi bi nawratin ta'ti lana bi dhafari. Seydi Cheikh maa ngi lay fay bu baax a baax di la nuyu à travers yow maa ngi nuyu borom kër gi muy El Hadj Ndiaye di nuyu équipe bi liggéey ak yéen yëpp di gërëm suñu mbokk Cheikh Abdoulahi Muntaka mi nga xam ne mooy télé d'union bi nga xam ne moo facilité suñu teewaay tey fii gannaaw bu ñu waxee joxe suñu nuyu yi gën a tedd suma mbokk suma xarit sama oustaz muy oustaz Ali Ndaw ñu ngi ko tuddee ñun suñu luqumaan suñu sage muy oustaz boo xam ne dafa oyof rek wàcce boppam waaye man ñi toog jàngal na ma lu bëri te ba léegi maa ngi jàng ci moom ñu ngi ñaan yàlla yokk ko bastatan fil ilmi wal jismi. curriculum bi Cheikh Ibrahim daan jàngale ci njëlbeen ba ci mujj moom rek laa xam ci xadara bi koo xam ne mi ngi koy jàngale ñun ñëpp suñuy doom ak suñuy jarbaat ñu ngi ci loxom di ay sëti Cheikh Ibrahim mu leen di jàngal di def ci ñoom xam-xam loolu buñ tewee ci jotaay bu mel nii fuñ jaar ñaanal ko yàlla seedeloo ko àddina bi yëpp gannaaw buñ jëlee ndigal ci xalifa bi Mawlaay al Xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi ni Cheikh Ibrahim Niass di ñaan yàlla mu yokk faram moom ak rakkam ak ay rakkam ak Cheikh Mouhamadul Amin Baba mi nga xam ne moo toog fii Ndakaaru di représentant xalifa bi ak imaamul akbar suñu mag ju baax ji Cheikh Tidiane Ali Cissé mi nga xam ne ci suñu référence yi la heure bu ma toogee ak moom rek jàng naa ci Cheikh Ibrahim lu ma xamutoon wala ma gis ci moom lu ma gisutoon kon ñu ngi ciy profité di ko ñaanal yàlla guddal fanam bàyyi ko ñun naka noonu ñu ngi nuyu porte parole P bi Cheikh Mahi Cissé mi nga xam ne suñu mag ju baax la di référence ci ndaw ñi ñun ndaw ñi mooy suñu modèle ndax dafa nekk góor macha allah am itte ci xam-xam ak tasaare ko ak yeggali liggéey maamam bi foo xam ne yeggu fa woon ñu ngi kontaan bu baax ci teew fii tey di waxtaanee Cheikh Ibrahim ni ko suñu mbokk Oustaz Ali Ndaw tàmbalee rek ci oote Cheikh Ibrahim radiallahu anhu daawaam appel islamique am dafa nekk loo xam ne ku jege ak ku sori yëpp teg na ci bëtam la mu waxoon wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati lbarri rahimi ilahina sama éene ci xeetu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ommat leen bañ yegg ci présence divine bañ yegg ci pays yàlla bi nga xam ne mooy ki baax te mooy ki aji yërëm wa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhimu mada dahri minni walbaidu kama dana kenn du gis ku ma gën a yërëm mbindee fi yàlla yi ku jege ak ku sori ñoo yem ci man loolu mu dool ne ko ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom bàyyi nee na yonent bi mooy modèle suprême pour adduna yëpp rawatina Afrique nag fi ifriqiya la tartaji gayra ahmadin nabiyan hadanna ilahu wal aqariba Afrique amul meilleur modèle que yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dañu doon xeeb di ñu boddi te moom Salman al Farisi ak Ali ibn Abi Talib mi cousin am ñoo yem ci moom le persan ak l'arabe de souche ñoo yem ci moom kon kooku ñun africains yi nga xam ne ñu doon ployé sous le joug colonial di subir racisme ak discrimination boddi konte ci xeet bu ñu bëggee mucc ci feebar yooyu nañ daw laqatu ci ki nga xam ne mooy jëmmi yërmande mu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala ñoo cof rek ay baat ci ooteem bu barke boobu mën nañoo wax kan mooy moom kan mooy Cheikh Ibrahim bismillah Cheikh Ibrahim jëmm la joo xam ne ñëpp mën nañoo wax ci moom jamono bu waatee ne mën naa indi ko mel ni moom ne ko nar nga wax nga lu dul dëgg ni ko arab yi di léebee
benn kàngam ci Mauritanie Ahmad Mahmoud du savant di poète bu mag nee na bi mu yéemoo ci bàyyi daf da laaj weer wi ne ko weer yow de fekkee nga jamono aadama ak nooxu nag bàyyi yëpp yeesu woon maam yi di dee bàyyi yi di ñëw doom yi di dee génération yi di renouvelé wu ndax mas ngaa gis ku mel ni Cheikh Ibrahim mu ne mu déglu ba sonn weer tontuwu ko mu jàpp ne weer dafa gag pour wane rek ne Cheikh Ibrahim ni oustaz wax wàll yu mën naa matee ci zahir wane ay may yu feeñ donte ci ñooñ àllaaxira la bokk wala mu am ay may baatin kese mais Cheikh Ibrahim dafa doon Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu Cheikh Ahmad Tidiane yàlla daf ko joxoon Souleymaniya Souleymane lu ko yàlla joxoon rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di yow yàlla nanga ma jéggal te jox ma nguur goo xam ne doo ko jox keneen sama gannaaw loolu la ñuy wax Souleymaniya les deux manteaux le temporel ak le spirituel ñaari manteau yëpp nga làmbaayoo yàlla daf ko joxoon sëriñam sidna Cheikh Ahmad Tidiane moom Baye boo demee ci kibritul ahmar ci tawassulaat yooyu muy def mi ngi ko fay ñaan yàlla jox ko Souleymaniyetu sidna Cheikh te yaakaar naa ne yàlla jox na ko boo demee ci benn ñaanam bu ñuy wax waaridatul harb mi ngi wax naan 1932 yow yàlla yaa ngi ma jox xilaafa zahira ak xilaafa batina ni ma taxawee ci temporel ma taxawee ko ci spirituel moom kenn du ko laam-laamu ndax bi muy génn àdduna rek benn professeur anglais Melvin Hiskett nee na bàyyi na plus de 40 millions de disciples Melvin Hiskett professeur loon ci SOAS School of African and Oriental Studies fële ci London University xam bàyyi dajeeg moom gëstu ci moom lu bëri kon ku ne xam na ne ooteem bi tasaaroo na yarkat la boo xam ne kenn du weddi ne yar na ku ñuul yar ku weex kooku mooy Cheikh Ibrahim waaye loolu mission la boo xam ne heure bu ñu am na interview yu bëri yoo xam ne man traduire naa ko français ak anglais ci ay magazines ak ay journaux ci pays arabes yi toujours bu ñu ko laajee kañ nga commencé sa mission bi rek da ngay gis mu ne mission bi maa ngi ko doon ne ci sama baay alxaaji Abdoulaye Niass muy bàyyi ju baax jooju nga xam ne nee na lépp lu mu am rek mbaax la lépp lu ñu am rek mbaax la goo xam ne ci mbaax yi yàlla jox suñ bàyyi la muy alxaaji Abdoulaye Niass ku ubbeeku la woon ndax bu ñu xoolee photo yi nga xam ne ñu ngi koy diffuser ci petit écran bi gis nañ ne quand même Baye Niass mu ngi ànd ak ay kilifa yu bëri ay photo yu bëri dëgg la gis nga ko fii moo ko Raïs Jamal Abdel Nasser muy président République arabe unie président Égypte gis nañ ko fii mooy Abdoul Karim Qassim premier ministre Irak fii mi ngi toog président Jawara ak Aliou Souleymane Diack premier président de l'Assemblée nationale lii Soudan la mooy daara ji gën a mag foofu mi ngi nii Ghana la gis nga moo tax bu nekk ànd naa wa nahnu fii Gold Coast yi fii ahlina min taybatin li Kosi maa ngi Gold Coast mooy Ghana waaye boo ma gisee dafa mel ni maa ngi Kosi ak Taïba Niassène ndax ñi ma wër ñëpp samay njabeet la samay soppee la fii moom taawam la alxaaji Abdoulahi ak dignitaire égyptien lii yëpp day wane internationalisme gi nga xam ne moo nekk ci moom ak universalité message am damay wax ne Cheikh Ibrahim mooy am na unanimité ci moom koo xam ne les salafis wala wahabit ñi nga xam ne am nañoo tarixa d'accord nañu ak yow boobu àndandoo ak yow formé organisation ligue islamique mondiale ki nga xam ne ñu bokkut ak yow tarixa seddeel nañ la mbaax loolu danañ ci ñëw ci kanam ki nga xam ne ñoo bokkut ak diine sax seddeel nañ la mbaax kooku dëgg-dëgg am na unanimité damay wax ne man xaw ma borom jamono xaw ma luy baatinam mais zahiram rek moom boo xoolee Cheikh Ibrahim doo ci werante ndax lépp lu xew ci jamonoom rek muy politique muy diine muy culture sax loxoom man ca ni nga xamee ne danañ ko ñëwee ci biir waxtaan bi kon bàyyam jooju muy Alaaji Abdoulaye mu ne ci lan doon ne mbaax gi mu nekk ne na bëgg gi mu bëgg yentu yàlla Muhammad sax sallallahu alayhi wa sallam fi la ko jëlee ci moom la ko jëlee ndax ñu wax ne yàlla fay suma baax yàlla fay sama baay moom mi nga xam ne moom a tàggat ci bëgg yentu yàlla Muhammad ci xasida bu qadaali yaqaadil xubbi xidman mata qada yàlla fay sama baay moom mi nga xam ne moom moo tàggat ci bëgg yentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na feneen xafawtu abi xaasaahu wa huwa kabiru suma baay lay roy moom mi nga xam ne dafa jàmmaarloo ak lakk-lakk gi nekk ci mbëggeel cofeel métit gi ci nekk te boobu mag la ay tànkam laa roy ba mel nii ci mbëggeel Cheikh Ibrahim c'est le chantre de l'amour du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ci moom la ko doonee mais daawa bi oustaz tàmbalee tamit ci moom la ko tàmbalee boo defee demee interview 1971 journal Jawharul Islam mu ne man maa ngi jàngee ci sama baay consacré wu nag ci appel islamique muy oote jëm ci yàlla bil hikmati wal maw'izati hasana oote jëm ci yàlla ànd ak sagesse ak bonne prêche ndax jamono ji da nga gis ku ne day oote jëm ci yàlla mais ànd ak violence ak véhémence boo xam ne dafay dawloo nit ñi diine li yonent bi waxoon rek ne mu jëg jamono da nga gis ko taxaw ci kaw minbar di oote jëmee nit ñi safara parce que koo xam ne heure boo waaree nit ñi daw lislaam dëgg-dëgg yaa ngi jëmee nit ñi safara
Cheikh Ibrahim bonne prêche boobu noonu ak sagesse boobu xikma boobu mi ngi koy jëlee ci baayam mi nga xam ne oote na jëm ci yàlla ànd ak xam-xam bu wér ci jamono bu jafe-jafe jamono boo xam ne tubaab yaa ngi fi nekk not ñu di interdire daara yi mu am bureau bu ñu tuddee presse arabe lépp luy journal wala livre arabe sax dafa lay jaar ñu xool ko bala moo yegg ci ñim jëm ci jamono jooju ci la jàng bi muy jàng na ba xaajal daanaka alquran te gisul kaamil mu ne bàyyam ci mokkalam lay jëlee di ko jàngal muy mokkal ñuy dem noonu ba muy waaj a jeexal alquran kon xam nga ne période bu jafe la ci période boobu à l'âge de 18 ans mu dugg ci militantisme boo xam ne nii li ko waraloon mooy almaami Maba Jaxu Ba moo leen oo baayam ak ay nijaayam ak kilifa diine yi nekkoon Jolof ne na ñëw dimbale si ko ci ceddoo yi nga xam ne ñi ngi bëgg a jeexal sëriñ si ndax boobu daa dajji nañ tataga ca nanji gi rey juróom-ñaar fukki kaang di rey jullit ñi tubaab yi dugg si bëgg a instaurer seen commerce jël nañ gerte gi Brésil bëgg ko indi Sénégal di ko fi bay teg train yi teg seen maison de commerce yi te gis nañ ne benn blocage la ñu am mooy sëriñ si nga xam ne ñoo taxaw ci seen kanam Alaaji Abdoulaye bés ba mu jàll dem Gambie rapport ba après li ku ñuy wax lieutenant Chaudron lieutenant de l'infanterie coloniale moo bind rapport boo xam ne da nga ko gis ci archive nationale du Sénégal muy wax ne suñ dernier blocage nekk nii nag dem na muy Alaaji Abdoulaye Niass kon baayam dafa nekk koo xam ne dafa sonn pour diine taxaw booba Cheikh Ibrahim ñaari semaine la am ci jamono baayam yenu ko ànd ak moom jàll dem réew yi Gambie pour ñoŋal diineem ñu lakk jàkkaam lakk li nga xam ne mooy bibliothèque am. dégg naa lakk nañ sax benn daara boo xam ne defoon na ko ba gaañ doomu jàmbur yu bëri yoo xam ne maam lay taxawaloon na ko foofu. tubaab yi bokk na sax lu taxoon mu gën a génn gedd dem. fa yàgg nañ ko sonal tubaab yi ak quelques dignitaires. tax tubaab yi toujours am nañ ay leviers yoo xam ne ñoo leen nekkal ci réew mi benn di boole léeg-léeg fiiraange jàpp leen. Alaaji Abdoulaye nag nit ñi dawee woon jëm si ci moom. ak li mu doon dugal ci tariqa bi. Cheikh Ibrahim ci ijaazaatam yi ñu dajale rek ijaaza yi mu am ci tariqa bi plus de 52 mi ngi ciy wax ci introduction bi mu ko defal ne bàyyam bi mu génn àdduna rek plus de 100 000 personnes am na ci ñoo xam ne ay taalibe direct lañu yoo xam ne yu jàpp ci moom la ci jamono jooju Sénégal lu lim bu tuuti la woon. kon oote na jëm ci yàlla jàll dem réewu Gambie demoon naa ci seen archive nationale yi Mohammedan School ak Kadi School bi mi oote tribunal islamique ba yëpp ci xalaatam la jógee. xaadi yi fa njëkk a nekk sax di atte ci lislaam moo leen yar moo leen jàngal diine bañ mujj di atte ci lislaam mu firi fa alquran ba am nañ ku ñu wax ne ci déglu firi alquranam rek ci la mokkale alquran ci la mënee firi alquran loolu ku bëgg a dégg wax ji rek ci kàddu Cheikh Ibrahim boo dégloo interview bi ñu ko defal rajo Gambie 1970 ak journaliste Mansour Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm da nga dégg muy wax itteem bi nga xam ne baayam def na ko ci tasaare diine ci jamono boo xam ne dafa métti bi mu dugg ci xare bi Pathé Badiane mënuñu wax ne moo doon le Benjamin il n'avait que 18 ans fukki at ak juróom-ñett mais nekk jàmbaari xare joo xam ne wax nañ ne technique bi nga xam ne moom lañ gañee tubaab yi te Pinet-Laprade da nga fa woon moom moo ko joxe stratégie boobu moom ak nijaayam Sidi Ibrahima Thiam Kellel mi nga xam ne moom la tuddee Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne bras droit Maba Jaxu Ba la woon di stratège ñooñu ñoom ak Lat Joor Diop ak Albouri ñooñu ñoo doon stratégie yi nga xam ne ñoo jox bataille bu décisif boobu noonu victoire jullit ñi ci kaw français donte français yi nga koy bañ mais archive anglaise yi moom boo fa demee da nga gis ne jullit dañuy wax ne jullit ñi ñoo am victoire ci kaw français yi loolu ku ci bëgg a dellu boo demee ci livre bi Martin Clenbilly benn américain Islam and Imperialism in Sine Saalum da nga gis mu indi fa détails yooyu yëpp kon ci baayam la jëlee njàmbaarte googu ak fiir googu ci diine ak itte gu nekk nga def ko pour sàmm diine ba nit ñi jot ci tubaab bi dañu jàpp ne ku ñuy wax juma nga xam ne tubaab bi ñoo ko rey jàpp ne dafa bëgg a taal jihaad ñoom dañ jàpp ne Maam Alaaji moo ko dugal ci diine Gellaajo Sow mi nga xam ne defoon na révolte contre tubaab yi tamit ñu ne taalibe El Hadj Abdoulaye Niass la loolu tax historiens yu bëri dañuy wax ne tubaab bi dañuy appliquer famille Niassène bi les antécédents de leur père maanaam militantisme ak bañ gi Maam Alaaji bañoon dictature yi tubaab yi même bi ñu demee bay maslaa ak famille bi tamit dañuy bàyyi xel waxtu wu nekk loolu xasida bu rafet la ci année 50 yi la ko Cheikh Ibrahim bind radiallahu taala anhu waaye li tax mu gën ma attiré mooy dañ doon wax ci taxaddiyaat défi yi Cheikh Ibrahim dajee ndax oote jëm ci yàlla du yomb ku doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo jaar yëngatu dana am obstacle xisbullah heure bu taxawee l'équipe de Dieu dana am l'équipe de Satan xisbu cheytaan bu taxaw ca wet ga ñu ko bàyyi indee ci Kashful Albas ne doo ko fi waxee yonent bi ci boppam nijaay Xadija waxoon na ko ne danañ la génne fu ñu jaar génne la Màkka
Baye Muxtaar Sidi Muxtaar Kunti bi mu junj Sidina Cheikh Ahmad Tidiane ne danañ ko natt ci nooneel lu kenn mësta gis Cheikh Ibrahim si waladul xaaj kenn ci mantooram yi nee na ko woon moom it da nga daj dara moo tax ñoom dañ leen a mooñaale muñ gu réy gi oustaz doon wax ci njëlbeen ba défi lu mu rëy rëy daf leen di dolli itte ak ambition pour ñu gën a relever ñu jéem a relever défi yooyu yëpp ci année 50 yi lañ ko bind ku ne xam na ne Baye c'était un chef religieux engagé moom jàpput na rek sëriñ dafa war a toog fële ci deram di jàngale di waare di jubal loolu ci la bokk waaye yaa ngi dund ci société boo xam ne boo fexewut sa kàddu bokk ci ña fa am ña seen kàddu jëm kaw danañ indi décision yoo xam ne jubluwut sa diine jubluwut sa pas-pas mu attale te doo ci mën dara looloo taxoon da nga gis xutba 1960 muy wax ci mudaaraat ak mudaaxana. mais malgré le fait que ñu ko doon kii maanaam fii gis nañ aussi ku da doon dem seeti ñi nga xamante ne moo di président yi surtout tubaab bi fi nekkoon gis comme par exemple photo bi ñuy gis ci antenne bi. waaw photo bi moom général de Gaulle la. waaw de Gaulle moom bi Baye di dajeeg moom ci année 40 yi 43 c'était en Gambie fu ñuy wax Lehman Street fa la dajeeg Baye mu ne Baye ñaanal ñu ñun alliés yi ñu gagné Baye moom pro allié la woon ndax entre deux mots bu ñaari sikk amee. da ngay tànn ba ca tane. tubaab yi not nañ ñu naam waaye ñoo tane Hitler moo tax da ngay gis ñaanam Waridaatul Harb 1939 mu naan Mussolini Hitler xusuhumu yàlla nga téye Hitler ak Mussolini na nga leen def pression not leen ñu jëm suuf. di ñaanal France ci Korité 1944 autorité yaa ngi teew mu ne yàlla ngeen na alliés yi am ndam ci kaw Hitler ba ngeen delluwaat yéen da ngeen delluwaat ci métropole bi. fii la njëkk a dajeeg général de Gaulle lii bi mu ñëwee Sénégal la 1958 di def campagne pour le oui pour à la communauté franco-africaine. Gambie moom xam naa am na beneen photo buy ñëw sax boo xam ne scoop la moom. yéena ko moom ba tey mu dajeeg benn autorité ci président pays occidentaux yi c'était en Gambie tamit en 1943 kon moom daf ne jullit mën na politique mais politique am na jëm ci lu yëkkati l'islam. ñii mu dajeeg ñoom ñëpp gis na ne am na au moins France ci dernière partie colonisation bi la France était devenue une puissance musulmane noonu la France tuddee boppam boo demee ci Jean-Louis Trio historien boobu mélange bi ñu ko defal da nga gis muy wax ne la France comme puissance musulmane ndax période boobu après première guerre mondiale France tabax na jullit ñi dañ cee participer lool. C'est vrai. France pour neexal leen jéem a jubóog ñoom ñu changé nañ politique tuuti defar cimetière jullit ñi fexe def projet institut islamique fële ca Paris def projet grande mosquée jël sax ay dignitaires Sidi Ahmed Soukayrij Cheikh Abdoul Hamid Kane ñu dem jël bateau France yebal leen pour ñu dem seeti le grand shérif de la Mecque seeti autorités yi nekk Arabie Saoudite loolu yëpp France ay pas la yu mu doon def moo tax historiens yi période boobu ñu ngi ko tuddee la période de l'accommodation jigéen nañ ci période affrontement mooy jàmmaarloo léegi ñu ngi jëm a kii nii ñu bëri naan De Gaulle la ak yooyu waaye kii président États-Unis la mooy Franklin Roosevelt janvier 1943 mooy voyage am ba muy dem Casablanca pour dajeek premier ministre Angleterre Winston Churchill def na ko 4 jours dañuy wax ne mooy premier voyage bu président def ci avion ci dans l'histoire visite officielle mu jaar tukki ñeenti fan def ay escale def ay noppalu wàcc Gambie bateau Gambie toog ak Cheikh Ibrahim fekk si ko fa ñuy waxtaan di yëpp ci nu ñuy def ba am ndam ak feddali leen ñaanam ci ñoom ki taxaw nii suñ papa El Hadji Abdoulaye Samb mooy papaay suñ mbokk Amadou Samb parce que Franklin Roosevelt c'était un francophone daf daan wax français di wax allemand comme photo bi photo président États-Unis la mu dajeeg bàyyi foofu ba tey pour wax ci politique yi jullit rek ne jullit mën naa politique mais politique am na dox ci lu yëkkati l'islam bàyyi heure bu teewee ak ñoom rek danañ xam ne jullit bu fonk jullit pire la bu amul benn complexe malgré que moom ñoom bokku ñoon diine bokkuñ fuñ jëm te sax dañuy naxante ndax yonent bi nee na urujante ci xeex la bokk urujante ci xeex la bokk ñoom bokkuñ politique bokkuñ fuñ jëm mais buñ maslaawatoon ak ñoom tubaab bi ne nañ 50 années yi mujj ci colonisation ndam li ci l'islam am ci Afrique amu ko ci durant toute la période coloniale te li ko waral yëpp mooy nax gi leen sëriñ si nax waaw ñu ngi leen nax di masla te fekk ñoom jàpp nañ nit ñi ay noonu lañ ndax bokkuñ fuñ jëm am na benn ñaari professeur sax ku ñuy wax Benjamin Soares ak benn allemand boo xam ne moo bind The Divine Flood la surabondance divine ci mouvement Cheikh Ibrahim la ko bind muy Rüdiger Siesmann dafa bind benn article def étude comparative entre Cheikh Ibrahim Seydou Hadj Saïd Nourou Tall ak Chérif Ben Ammar ñoom ñëpp ne dañoo am benn système boo xam ne daanaka joué nañ le système colonial ba liñ bëgg am
te tubaab yi mënaluñ leen dara Cheikh Ibrahima nag jéggi ci dayo ndax défi yi li ñu bëri moom mooy sëriñ boo xam ne transcendé na frontière AOF mooy Afrique ki France note ba dugg ci espace boo xam ne anglais yoo ko moom loolu jaaxal na leen kañ la ko def ndax bi ñuy dem Nigéria 45 juin 45 ñoom yëguñ ko tàgguwu leen te da nga daan am visa de sortie toog nañ rek yëg ne dem na ba ñëw tasaare Nigéria am fa influence boobu bi bàyyi ñibbisee rek boo lewuñ ci wax dañoo fexe préparer voyage Louis Mangin ci année 50 yi début 50 yi mu dem fi bàyyi jaaroon yëpp mu jaaraat fa mu ne daal kii daal kenn la ñu nax ba am influence bi au nord Nigéria ba ki nga xam ne mooy autorité religieuse ba fa gën a mag muy l'émir de Kano nekk taalibeem loolu ñun yëguñ ko xamuñ fan la ñu kii jaar xasida bii nag yéeme gi mu yéeme mooy tubaab yi bàyyi daf ko bind ñoom nekkee fexe nañ ba jot ci traduire ko man maa ngi ko jëlee France archive diplomatique de Nantes ñu indi photo Baye ba ak xasida bi indi traduction bi nga xam ne kenn ci seen lieutenant yi nekkoon fii bureau des affaires musulmanes à Dakar muy Louis Nekache moo ko traduire arabisant la woon ñoom ay arabisant yu dëgër lañ mu traduire xasida bi ba mu jeex lam bind ci suuf note bi gis nga ko dëgg la mu ne lii damaa yaakaar dañ ko war a interdire ndax kii mi ngi naan xam yàlla mat na ba mu nekkee ci lalu liir kii dafa mel ni sax dafay oote ne mooy yéntu yàlla Isaa ndax moom rek a waxoon ci berceau kii est-ce que du oote Mahdi li muy wax nii rëy na yaakaar naa dañ ko war a interdire ànd ak loolu yëpp mënaluñ ko dara muy dox mission ba ni mu fi jógee moom xam na ne dañ ko daan suivre tubaab yi historiens yi bind ci moom boo demee ci le temps des marabouts professeur Ousmane Kane mu fay wax ne c'était le chef religieux le plus suivi mooy sëriñ bi ñu gënoon a topp ndax amut rek ci réew mi mais influence am dafa transcender frontières yi dem ba 1953 français yi ak anglais yi def réunion créer une agence boo xam ne ñoom ñoo ko bokk pour contrôler doxi Cheikh Ibrahim ci Afrique francophone ak bi nga xam ne anglophone yi ñoo ko colonisé. mais malgré ça gis nañ ne def na maanaam liggéey gu am solo ci li nga xamante ne moo di wàllu indépendance ci Sénégal. ndax am na benn photo bi ma gis sànq avant moog émir du Kano bi sax. gis naa ko moom président Léopold Sédar Senghor ñu ngi taxaw di nuyonte loolu yëpp ak yeneen photo yu bari yoo xam ne sax gis naa ko. quand même indépendance moom rôle bi mu ci joué c'est tout un dossier parce que boo jëlee réew Afrique rek individuellement. Sénégal bàyyi ba muy bind ci. Jabrul Kasr loolu ca Kibritul Ahmar tawassulam boobu noonu alaa inna awliyaa Allaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun mi wax naan rabbi habli zamanan laa ara alaman lil kufri wa tu'li kulla baydaa'i yow yàlla ma may jamono joo xam ne du ma gis drapeau wu yéefar drapeau wu France muy folote ci kaw réew mi te nga yëkkati sunna si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bu leer bi nii loolu li ñu yéeme mooy maa ngi amee benn document boo xam ne mouvement de libération nationale au nord Cameroun ñoo ko bind bàyyi di ko wax ne ko yow déjà ci année 20 yi ci nga doon ñaan yàlla bu drapeau colonial flotté fii ci Afrique kon ñun yaakaar nañ ne suñu mission bi ñu ut pour indépendance yow mën nga ñu cee dimbale le document baa ngi fii ma amee mën naa am danañ ci àgg ci biir waxtaan wi waaye indépendance Sénégal daf cee jaar waaye ak yoon parce que bàyyi mu ne tubaab bi yàlla nañ dem mais nañ dem ci jàmm buñ dem bàyyi ñu fi tamit tubaab yu ñuul yoo xam ne ñoo leen yées sax loolu moom waxam la woon te gëmutoon communisme gëmul ne communisme baax na ci Afrique moo looloo tax moom lan la woon démocrate la woon wala socialiste la woon wala lan la Cheikh Ibrahim mu ne moom ci parti yentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bokk parti yentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag li tax bàyyi ne nguuri jullit sax moo gën ci ku dul jullit mu ne mooy jullit mën naa maandu te ku dul jullit mën naa dund ci ron ku maandu waaye ku jëfeewut maandu donte jullit la kenn mënta dund ci ronam maandute l'équité le principe de l'équité mu ne mooy principe fondamental ci gouvernance te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale mais terewut am na choix ci Sénégal ba koy wax Modibo Keïta ne ko sama choix mooy ñu am njiit yoo xam ne danañ correspondre ak réalité religieuse yu suñu ñaari réew yi muy Sénégal ak Mali mais terewul mu am ouverture ndax boo demee dëkk yu mel ni Ghana wala nga dem fu mel ni Libéria seen njiiti réew yi du ñu ay jullit mais moom lañ jàpp muy seen baay moo tax réew indépendance su Ghana indépendance su Nigéria ba muy toog ak waa ji ñi nga xam ne moom lañ tuddee aéroport Abuja bi sax muy seen premier président bi bàyyi ba muy toog ak moom di ko wax ñu ngi jaar ba am indépendance loolu ci année 50 yi la ndekete tubaab bi yéeg nañ ko bi mu ñibbisee Dakar rek 1953 ñu ebalal ko ñetti lieutenant muy Louis Mangin Nekache mi traduire xasida bi ma doon wax ak Marcel Carder mi nga xam ne nekkoon na ilif na Mali ilif Niger pour ñu ñëw interview bàyyi rek di seet lan mooy xalaatam ci indépendance ak yooyu waaye mi ngi leen wax yoon bi ñu jaar bi De Gaulle ñëwee di proposer communauté France ak Afrique ñu ci bëri ci gauche bi ñu ngi naan non oui à l'indépendance immédiate nangam ak nangam mais moom li mu gis
moo ne yenent bi moo ne bu yàlla ubbee buntu yiw da ngeen ciy jaar bala moo tëj. maa ngi amee lettre bi fii moom moo ko bind envoyé ko tous ses disciples yi nekk ci AOF ne leen nañ voté pour le oui ndax France kat mi ngi noot ay at yàlla xiir na ko ci mu toog naan nañ def communauté am ouverture am nañ semi autonomie boo xam ne suñ doomi réew mi ñi ngi fi bokk ci gouvernance bi mooy ñoom Mamadou Dia ñoo ñëpp ñi ñoo français yi ngi am cogérance di gérer réew mi loolu buntu yiw la nañ ci jaar dox ndànk ba àgg ci indépendance buñ ko tëbee forcé France bañ tamit ñooñu notoon ay at mënuñ ci dara looloo taxoon mu voté pour le oui loolu la daje woon ak dëggoon noonu ak ministre de la France d'outre-mer muy Bernard Cornut-Gentille mais ba loolu di am rek gis nga 58 59 fédération du Mali am 60 ñu am indépendance kon buntu yiw bi mu waxoon ne nañ ci jaar balaa tëj biñ ci jaaree gis nañ ne àgg nañ ci li nga xam ne mooy indépendance su réew mi kon défi yu rëy la xasida bi ci biir défi yooyu la bokk mu ne ñi ngi may noonu di ma pexeel mais dara lañ ma mënalul ba demee ci beneen xasidaam mi ngi naan li anna man jaaruhu tahal aminu fala yara mada dahri daymal bughdi wala ghadabi koo xam ne yow yaay dëkkandooru yenent bi yow lor du agsi ci yow ku la añaane du la mënal dara ku la bañ du la mënal dara lii moom président Kwame Nkrumah la nga xam ne doomam la 1952 bi muy dajeeg moom boo demee ci Rihla Ganiya note poétique de voyage moan wa jaa anil wazir wa huwa kuruma nasaxtuhu qabila anil kalima premier ministre Nkrumah ziyaare na ma digal naa ko nangul na ma digal boobu Nkrumah moo jiitee Convention of People's Party ci Ghana mooy parti bi nga xam ne moo yóbbu Gold Coast ci indépendance mu jàppee Baye muy doomam maa ngi fii lettre boo xam ne bindu Nkrumah la original mu naan Baye my very dear Cheikh yow sama sëriñ mon cher Cheikh loolu Nkrumah moo ko koy wax te Nkrumah ak Cheikh Ibrahim ku ne xam na ne bokkuñu diine Baye jàppale ko ba bind lettre fii taalibeem yi ca ne leen heure bu ngeen wasifa na ngeen ñaan Kwame Nkrumah am ndam ci mission bi li tax ma leen koy wax nag mooy ne gis naa ne dafa bëgg Afrique te dafa bëgg xeet wi ko yàlla boole muy xeetu nit ku ñuul te mi ngi xeex racisme nga gis idée yooyu lettre boobu moo nekk nii Baye mi ngi ko bind taalibeem yi nekk foofu Ghana di leen wax ne nañu ñaanal Kwame Nkrumah bind na beneen lettre benn taalibeem ne jox ko ay ñaan ne ko ñaanal ko mi ngi jëm ci assemblée générale des Nations Unies te dana dajeek John Kennedy na nga ko ñaanal mu am ndam foofu noonu ndax defal na ma loo xam ne mbindeef mosuma ko defal defal na ma loo xam ne mbindeef mosuma ko defal macha allah moom it mi ngi bind bàyyi lettre 1961 naan ko dégg naa discours ba nga def Casablanca les idéaux communs yi nga xam ne maa yow ñoo ko bokk mooy l'unité africaine ni nga ko défendre foofu dëgg-dëgg amuñ sa fay te gëm naa ne li nga wax ne ku am dogu am ngëm yàlla mën na laa may nga am miracle te miracle mën naa yëngal sax montagne nga gis Nkrumah fi mu jaar ci marxisme ak socialisme bàyyi di ko xëcc ba mu naan li nga ma wax ne ku am ngëm yàlla mën ngaa am miracle mën ngaa am karaama yàlla mën na laa xaral baax gëm naa ko nga xam ne kon c'est un long chemin boo xam ne parcourir na ko mook Cheikh Ibrahim lii kii moom ak le roi Hassan II du Maroc la ki nga lii c'était en 1966 ci la bàyyi bindee xasidaam boobu rasula ilahi alamina taala xasida bu rafet boobu nga xam ne suñ mbokk yi toujours ñu daane ñu ci mu koy jox la médaille du trône médaille bi gën a kawe bu Maroc di jox nit moo tax bu ñu koy laaj médaille yi ñu lay jox ban moo la ci gën a neex mu ne xanaa médaille bi nga xam ne sëti yenentu bi moom ma ko jox mooy le roi Hassan II du Maroc voyage 66 bi dem na Maroc dem Tunisie dem Algérie réew mu ci dem dañ koy jëm comme membre du conseil supérieur islamique ci réew mooma donte moom du nationalu réew mooma Algérie Boumé Diène daf na ko yow doo algérien mais Sénégal moomu la àdduna yëpp moo la moom moo tax ñun dañ lay coopté comme nga nekk membre ci conseil supérieur islamique bu réew mi nga xam ne ci lañ nekk wax Cheikh Ibrahim dafa nekk jullit te jullit mooy koo xam ne lu dal jullit nga yëg ko Yonent bi daf ñoo jàngal ne misaalu jullit ci moromam dafay mel ni ay cër ci benn jëmm bu ci tawat rek yaram yëpp day fanaanoo am tàngat ak sibiru feneen mu ne misaalu jullit ci moromi jullit itam dafa mel ni ay briques ci benn tabax ku ci nekk yaa sës sa morom ba du daanu looloo tax tere na ci oto bàyyi rek des milliers de kilomètres yoo xam ne ci diggante Touba ak Tivaouane ci la ko Cheikh Ibrahim daw ndax ku ne xam na ne comité d'organisation islamique 1957 sëriñ si dajee pour manifeste bañ bind di wax li tax ñu def ko moom moo ko signé ne je gis ne kon moom yàgg naa dox ci lu boole jullit ñi fii rek maa ngi fi amee télégramme am bu mu bind au nom des chefs religieux du Sénégal bind ko général de Gaulle maa ngi ko fekk ci journal Paris Dakar le 2 février 1959 signé El Hadj Ibrahima Niass
muy proteste. Baye dafa protester au nom des chefs religieux xam ne laïcité à la française ku ne xam na ne ba léegi ñu ngi koy gis léegi on parle de séparatisme jullit ñi am na nu ñu leen di xoolee bu anglais yee gën a souple ndax foofu am na communautarisme ku ci nekk mën ngaa am sa pas-pas am na ci ñoo xam ne sax dañuy noddu ci kaw nga di ko dégg mais France nag moom c'est depuis seen séparation bi loi de 1905 nga xam ne initiateurs yi daanaka am na fu ñu féete woon diine dafa jëm fële bokkut ci du fédération di ndokkeel jullit ñi ci weeru koor mais jamais nga gis ci président France loolu lu doy waar la te bàyyi meññeet moom la doon bañ mu sax Sénégal moo tax muy protester contre article 3 boobu ci constitution boobu noonu moom moo ko signé au nom des chefs religieux. ku déggoon jamono la. dégg na jamono nekkut na ñëpp àndoon ci gis-gis boobu sax mën nañu wax ne mbootaay moom daanaka foofu la xawee suux ba ci 1963 maa ngi amee fii lettre boo xam ne moom moo ko bind président Senghor ne ko mbootaay mi il faut ñu dekkalaat ko fexe leen créer cadre boo xam ne sëriñ si dañ mën di dajee wax na ci gàmm ziyaara ne ci Sénégal réew moo xam ne juróomi nit bu ñu dajewoon ci biir néeg waxtaan rek luñ bëgg mu am mais dajee bi jafe na juróomi nit ñi mi ngi ci jub da ngeen échoué seen ngelaw yi barke dem mu bokk ci jullit ñi te yàlla moo ne wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin ki gën a rafet kàddu mooy ki oote jëm ci yàlla te jëf jiw yiw te wax ne man ci jullit ñi laa bokk interview am rajo Arabie Saoudite ci 60 ya lu mu wax mu ne li ñuy bennale mooy xibla bi ni ko alquran waxee xibla bi ñu jublu ak téere bi ñuy jàng ak roy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk ñi ngi jàpp ci yi duñ tasaaroo mais buñ bàyyee yi rek dañuy tasaaroo te wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum bu leen xëccoo bu ngeen xëccoowee seen ngelaw yu barke dafay dem te ñoo bokk ci fuñ jëm bokk benn ilimaan mu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee correspondance bi da ngay yéemu sax ñëpp la bindanteeg Oustaz wax na léegi diggante meeg waa kër Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Taw ba Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke ñëpp gis nañ photo am ñoom ñaar mook Cheikh Ibrahim ba sax su ma juumulee demoon na sax keroog ba ñuy inauguré li nga xamante ne mooy jumaay Touba Touba demoon na fa gana jina Cheikh Gaynde Fatma Cheikh Ahmadou Mbacke ponkali l'islam mu mag moom nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon daanaka Touba bi jàppale leen comme ay réactionnaire ñu nekk ay bañkat xaritoo ba bi bàyyi demee ba feebar xaw a tawat ci jamono nee na place am ci ligue islamique mondiale na ko Cheikh Ahmad Gaynde Fatma ne moom kenn rek moo amee dëgg gi jullit dafay tàllal loxoom ay moromi jullitam waaye ay moromi nitam sax li yàlla jàngale ci suratul xujuraat aaya fukk ak ñett ne inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu dama leen bind ngeen nekk ay peuple ay tribu ay ethnie diversité boobu moo tax ngeen war a xamante bu ngeen nekkoon di benn famille rek du ngeen soxla génn xamante mais li taarafu li ci bàyyi liggéey waaw man de ku bëgg histoire la waaye néew na nga gis ku ko ci liggéey li mu fexe ba ñu xamante ixtalafat alsunuhum wala aqdu muttaxidun xaqan li rabbil hamdu samay taalibi seen làkk yi ñu làkk ute na mais pas-pas bi benn la mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fraternité humaine boobu la joué njëkk muy joué sax rôle bu mag ci fraternité islamique lettre yi ak waa kër cheikh suñu maam Cheikh Omar al Fouti cheikh Mountaga Tall bu Mali Baye daf ko bëgg lool mu bëgg Baye lool maa ngi gis lettre bu Aïd Nourou Tall suñu maam ju baax jooju mi ngi ko bind lettre naan ko sa téere bi nga ma yónnee woon muy commentaire bi nga def muy murhafaat charhul murhafaat bu sa mag Cheikh Mahamadou Khalifa man copie bi dafa réer ci samay copie fekkee am nga ci beneen nga garder boobu waaye maa ngi lay ñaanal di ndaxañteef di koom ñeel l'islam lettre bii ma tiim sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh suñu maam ju baax jooju di xaritam loolu moo ko bind lii bind loxoom la mi ngi ko bind Cheikh Ibrahim melal ko ci melokaan bu rafet naan ko maa ngi lu nekk melal bu nekk melal na ko wa antum mimman yuxafifu siqal alxaajati an kulli taalibin wa yaruddu ilayhi ma salabahu dahru min bahri ataihi wala ziltum tushaddu ilaykum arrixaalu wa tunaatu bikum famille Sidi Ali Harazim mi ngi ñëw maa ngi la ko yebalal pour ni ñu ko teralee ñun fii ci Tiwaawan nga teralee ko noonu lettre bii ma tiim si cheikh suñu nijaay Cheikh Abdou Aziz Sy Al Amin moo ko bind ñi ngi amee original bi 16 février 1963 ne ko maa ngi yeb ànd ak délégation union des associations culturelles musulmanes pour ñëw jël sa xalaat ak sa ndimbal ndax yow pilier nga boo xam ne ci ñiy supporté dina ji ba mu taxaw ci nga bokk foo demee Touba Cheikh Moussa Ka mooy le poète de la confrérie way na bàyyi xasida bu gudd boo xam ne suñu nijaay suñu papa Cheikh Ahmed Khalifa Niass on le salue de passage ni ngi koy def ci livre am contribution influence langue arabe ak culture arabe dans la langue wolof ak la culture wolof mi ngi fa indi xasida bi ba mu jeex mi ngi fay wax ne yaa ahla tijaan yi daw leen toppi barahama ndax léegi ngeen mel ni bari siisan wa baraama loolu Cheikh Mbacke bu so moo ko way bàyyi naan yaa astu wàcc nga ndax bii kàngam sàggan du ko jur
ne mooy donoyu Cheikhu Tijaanin ka Barham ndaw leer ci kaw leer ba leeri Seydi Ibra soso ci leeri alhaaji Abdullahi Barham loolu moo ko way Baye teg ko kàngam la ci tariqa murid ñëw gën a si Baye set si ko Cheikh Mbacke Bousso moom nee na Baye warisna min al abayi xifda widaadikum wa nahnu ida mitna nu warisul abna dañoo donn ci suñuy Baye ak suñuy maam bëggante kon mbëggeel googu ngela nañ ko bàyyee suñuy doom bu ñu fi jógee ëllëg moom la scanné rek qad zaharat najmu fadlin fi masakinina wala la al ufluq min anwaari jannati yaa muxdiqan arda kawlax habli sayidina yumnan wa yusran xam ngeen ngërëm fa yàlla loolu bir na ma man zaarahu lillahi wa rasuli yenal bihi daarayni xay rasuli aw zaaru man qad zaarahu lillahi maxfuratun yaa saaxi duna laahi mu naan yéen ñi ziyaare xutbu bii di barhama am ngeen gëneel loolu de man bir na ma ku ko ziyaara day ngir yàlla ak yenentu bi da nga jot sa càkkuteef ci àddina ak àllaaxira loolu Cheikh Hamdika di doomu Serigne Moussa Ka réew mi noonu la xaritoo ak nit yi diine yi ci bitim réew am ngeen fii photoom ci seen régie mu toog ak bay bind ay poème ci Baye waaye bokkul ak photo bi wala. bi kii mook président Lamine Gueye ñoo toog nii bi jàll noonu. bu njëkk bi wala bi jàll mook Chouen Laye la bi mook benn dignitaire égyptien la. mais bi njëkk a jàll mook Chouen Laye premier ministre de la Chine publique bii mook Gamal Abdel Nasser président Égypte lii 1966 la. mooy Korité gi Baye jullee bitim réew Égypte la ko jullee. nga gis ne bi ñuy créé ligue islamique mondiale. lii mooy première page yu liste ñi créé la ligue islamique mondiale da ngay gis ne bu ñu génnee ñi dëkk ci réew ma muy Arabie Saoudite génne mufti réew ma rabitat alami islami kenn lañ ci teg muy Ibrahim Ibn Omar as-Saqaf muy indonésien rek ñëw ci His Eminence Cheikh Ibrahim Niass sahibul fadila Cheikh Ibrahim Niass nga gis ne kon lii mooy bureau exécutif de membre fondateur de la Ligue islamique mondiale Cheikh Ibrahim moo nekk quatrième position. boo demee université boo demee Égypte. nit yi diine noonu la meloon ak ñoom. maa ngi koy wax sànq ci introduction université Al Azhar am nañ photo ak doyen yëpp. mu Gamal Abdel Nasser créé 15 membres yoo xam ne majlis al ala li shu'un al islamiyya conseil supérieur des affaires islamiques. Cheikh Ibrahim bi bu mu demee bi moo Gamal Abdel Nasser ñoo toog mooy 1966 la woon. Gamal organisme islamique yi mu créé yëpp muy académie de recherche islamique muy conseil supérieur des affaires islamiques yëpp Cheikh Ibrahim membre la fa. te du Égypte wuñ trop nag kii yaa ngi prôné le pan islamisme l'autre prône le pan arabisme déggoo wuñ politiquement mais Cheikh Ibrahim moom liberté am la am mi ngi bind Jamal lettre sax naan ko maa ngi Arabie Saoudite di fi liggéey pareegu ma bu ma paree damay dem firi yil alquran sama taalibe yi làkk arab moo tax suñ gisee bi du mën a ñëw annulé rendez-vous président moom yaakaar naa moom rek ko ñeme am nañ fi lettre bu bind premier ministre Irak Abdul Karim Qasim naan ko wax ju am njëriñ mooy wax ju gàtt te wax dëgg la salaam Ibrahim Niass kon moom dafay waxtaan ak buur yi ak kilifa diine yi waaye dëgg lay wax ak ñoom du rek weñ bu nekk ci wan ak ni ñu melalee borom xam-xam boo xam ne dafay topp buur yi mais dafay ànd ak ñoom pour bu ñu jàddee la gaa yi waxoon Sidna Omar yàlla teg na ma may àtt ci seen kaw nu ngeen di def ñu ne ko boo jubalee ñu ànd ak yow boo wàccee yoon mu ne bu ma wàccee yoon ngeen wax ma d'expression arabe daf ne c'est un marabout qui n'a pas sa langue dans sa poche bàyyi laa ñam def ko ci poche am bu ñu laalee l'islam bu ñu laalul l'islam nag moom dëgg-dëgg kenn gënu koo lewet kenn gënu ko nooy lii télégramme la université Al Azhar ñoo ko bind di ko wax ne ko le conseil de l'académie des recherches islamiques décide de renvoyer la 8e conférence de l'académie après le temps du pèlerinage Al Azhar mi ngi ñëw fii 11 novembre 1974 yàggu tuuti ñëkk muy génn àdduna télégramme la boo xam ne moom lañ ko yónnee woon télégramme yi ñu am ci moom du jeex lii Anwar Sadat président Égypte gannaaw Gamal Abdel Nasser moo nekk président Égypte moo ko bind Cheikh Ibrahim lii Cheikh Zayed président Émirats arabes unis moo ko bind mi ngi agsi fii le 18 janvier 1973 bii Faysal di buuru Makka le roi Faysal moo ko bind nekkoon xaritam déjà 1952 rek rihla boo demee ci rihla ba 51 nelul mafaz da nga dégg ma saqaniyel Faysalul wasiru kas sharabi wa huwa bi masruru rafaqani fi nusuki mujawiran salilu Cerno Mbàkke daama Shakira ba tey xaritoo gi mu ne sama aj gi ki ma ciy wéttale mooy doomi maam Cerno Birahim Mbàkke mu Cheikh Awa Bala Mbàkke mu ne mi ngi niru montagne ci lewet man dafa lewet ba il est au sommet de la douceur et de l'indulgence loolu la ko bàyyi seedeel nga gis ne rek kon xaritoo wam ak nit yi diine yi ci biir réew mi noonu la mel tamit ci bitim réew. jërëjëf bismillah Cheikh Boucar. jërëjëf Sazouna Cheikh Ibrahim li nga wax rek équation boobu moom damay wax ne dafa am 3 mystiques ci moom la mystique de la prière la mystique du travail la mystique de l'effort qui mène vers la bienfaisance mystique de la prière
baatini julli mu ne moo ñu yóbbu ci jaamu mu ne alquran sax dafa tàmbalee bismillah turi yàlla jeexee minal jannati wan naas mu ne li mu ci déggee moom te ñu war ko cee déggee mooy buñ paree ci jaamu yàlla nañ may nit ñi jàmm nañ jàmmal ñëpp nañ doxal jàmm ci kaw suuf waaye dégg nañ ko tamit ci ziyaara muy beneen mystique bi mystique du travail muy wax ne jógee nañ ci ruuj tool yi pour bay ko léegi nañ dem ci toolu xol yi ñu jéem koo ruuj ndax ñu jéem cee jëmbat turu yàlla gëm ci tudd yàlla ak jaamu yàlla ndax mu am meññeetu ngëm yàlla nga gis mystique boobu nekk ci jàngaleen loolu dafa feeñ bu baax ci liggéey oustaz jàng na aaya bi léegi suratul anbiya bàyyi daf koy firi mu ne équation bi li mu ci déggee ci xutba gàmmu mooy ne comme mënuñoo ñàkk a dee nañ fexe ñu taaral suñu roxo gi ak suñu xol yi ci jaamu yàlla waaye comme dañuy dund tamit ñu fexee liggéey yi ndax ñu mën a dundal jëmm ci pour ñu mën a taxaw jaamu yàlla ci xutba gàmmam ba tey dafay indi aaya bale suratul qasas wabtaghi fi ma ataka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya li la yàlla jox li la yàlla sédd na nga ci sàkku cëri àllaaxira mat sëkk waaye bul fàtte àdduna bii ngay dund maanaam bu fi nekk rek ab ku dem tëju rek lëlu fàtte ne moom dañ koy indi ci kaw suuf pour mu jaamu yàlla waaye tamit pour mu dundal njabootal jaamu yàlla ci njabootam liggéeyal sa société jëriñ sa réew sax ci ngëm yàlla la bokk kon liggéey mënta ñàkk lislaam xam-xam la ak jëf iqra la tàmbalee jàngal waaye amalu bari na ci de jëf leen ndax suñu maam Cheikh Omar Fati Diallo daana wax ne baatab jazaaw yi ci alquran mu ëpp ataaw yi yàlla mu ne li muy fay mu ëpp li muy may kon nag ku bëgg mu fay la da ngaa war a ñaq doog a jëriñu da ngaa war a fàgg lu la lew lekk lu lew dafa war ab julit Cheikh Ibrahim 1937 la tubaab bi gis rôle bi mu joué ci économie réew mi bañ jox ko la médaille du mérite agricole def ko chevalier de l'ordre de l'étoile noire du Bénin loolu ba léegi boo xoolee histoire de France ñi gën a participer ci économie réew mi ñoom lañ koy jox Jacques Chirac sax ci la bokk. kon moom baykat la woon. baykat bu mag moom wax na ci làmmiñam ci tool yi Richard tool yi ceebam yi te waxoon na taalibe bi lu ngeen gis ma bay na ngeen ko bay ne tubaab yi de bi ñu fiy jógee nee nañ man ak Cheikh Mouhamed Moustapha Mbacké ñooy baykat yi gën a mag ci réew mi loolu Baye moo ko wax ci làmmiñam ñu dégg ko. 1937 commencé na bay ceeb. donc ceeb bi après la. après la waaw mais jamono jooju mi ngi ci dugub gi mi ngi ci gerte gi. tubaab yi compté plus de 200 champs. yoo xam ne am na ko rek ci Saloum googu lu ëpp ñaar téeméeri tool. nga gis lettre yi muy bind Sidi Ali Cissé moo tax suma benn rek mi ngi IFAN. docteur Hadj Abdoulaye Niang. daaw dafa def benn ci symposium bi ñu doon def contribution mooy le livre le chapelet et la bascule. mu ne Cheikh Ibrahima moo njëkk a formé les cadres ruraux ci réew mi parce que 1947 première coopérative moo njëkk a créé coopérative fii en 1947 la commence formé leen ci buñ bayee ba pare naka lañ koy jëfandikoo ni ñuy négocier prix yi am na lettre bu ñu bind Seydi Ali Cissé da ngay yéemu boo demee boori Ndiédiène foofu am na maison de commerce bu fa nekk Moré la Porom mu ngi fa boo demee fële am na bu fa nekk seetal prix yi négocier ko jàllal Gambie seetal prix bi nu mel foofu noonu mais lépp nag li mu waxoon ne sama commerce mooy lu ma am jox ko yàlla lu ma soxla laaj ko résultat yi mbay mi yëpp nag ci jumaa ji la dem jumaa am ji ci la dem ak ci dundal mbindeef yi nga xam ne jàpp na ne njabootu yàlla lañ te ñooy njabootam ndax moom mooy xalifa yàlla kon liggéey importance boobu la am ci moom état bi xam ko tubaab bi décoré nañ ko tubaab bi moom médaille yi am yëpp jox nañ ko ndax ñoom xam nga économie moo leen itteel waaye ci durant la seconde guerre mondiale rek gis naa lettre boo xam ne archive nationale diplomatique yu France bu Nantes fa laa ko gis bu bind ko gouverneur général ne ko guerre bi dafa laal nit ñi ba amatuñ li ñu lekk na nga séddale ay vivres na nga dimbale nit ñi jox leen ay lekk bi gouverneur defee loolu ba pare lettre bi mu ko bind di ko féliciter di ko remercier tamit amee nañ ko maa ngi amee fii benn lettre boo xam ne sûreté du Sénégal li ma la wax ne dañ ko daan espionner trop ñoo ko bind brigade mobile ñu ne valeur A parce que ñoom seen espionnage am na valeur A valeur B ñu ne valeur A recoupé daa enu na maanaa 15 février 1952 ñu ne wax nañ ne Cheikh Ibrahim am na intervention Lamine Gueye pour dem Gambie ndax prix bañ am ci gerte gi moo gën ñu jaayee ko foofu nee na moom sax day fanaani Taïba Niassène ndax 10 000 tonnes yam fa am mu jàll Gambie jaay ko foofu noonu kon da ngay gis ne rôle premier syndicat bu baykat yi ci réew mi Cheikh Ibrahim moom moo ko taxawee woon ci dimbale leen bi guerre bi taxee ñu bëri daw dem Gambie
après benn autorité coloniale bu ñuy wax Michelangeli moom la oo ak sëñ Bassirou Mbacké nee na nañ fexe dimbale leen def campagne pour négocier ba nit ñi dellu si at Sénégal lu ko may réew mi dana suux ndax ba nit ñi ñëpp bàyyi nañ tool yi ndax guerre bi daaw dem fële en territoire gambien. bi président Senghor créé les caisses populaires. en 1969 daf ko bind lettre bàyyi na ko man maay premier membre. parce que caisse populaire Senghor daf ne li mu ci jublu mooy fexe ba pouvoir d'achat yi baykat yi nit ñu am dara ba seen dund te mu feeñ ci seen dund. bàyyi def na ko maay premier membre te dinaa la yebalal benn représentant boo xam ne moo may teewal ci organisme boobu nga xam ne yow moom nga créé kon Cheikh Ibrahim liggéeykat la woon du ko rek tëju ci néegam dundam dafa barke ba boo ko xoolee da nga naan kii dund na téeméeri at wala lu ko ëpp ndax lim liggéey ci production littéraire lim taalif lim mu way lim bind ci ay lettres lim jubal ci ay doomu aadama lim tukki xoolal 1961 rek 80 jours la tukki dem 9 pays 1960 maa ngi gis benn rapport colonial buy wax ne Baye dem na ci 17 pays yoo xam ne rôle ba mu fa joué pour Sénégal la ndax Mamadou Dia moo ko ñaanoon ne ko Sénégal dañu li ñu am ci njiitu réew boo xam ne bokkut ak ñun diine tax na am ay réew arab yoo xam ne dañoo jàppee réew boo xam ne du réewu jullit bàyyi na ko loolu man danaa ko saafara bàyyi na ko def naa 17 rencontres yoo xam ne li ma leen di wan mooy ne mën nañu am njiit bu bokk ci beneen diine mais bu ndaxataaluñu génnewuñu ci suñu diine te terewul ne suñu majorité réew ma ay jullit lañ loolu warta yàq seen jëflante seen diggante ak suñu réew loolu la boo xam ne moo tax président Senghor ne buy wax ne Sénégal am na ay diplomate dafay wax ne Cheikh Ibrahim mooy premier ambassadeur u Sénégal ndax déjà ba ñuy célébrer indépendance Sénégal sax ma ngi ko fekk ci réception université Al Azhar fa la fekk bàyyi kon moom ba muy doxal Sénégal diplomatie am na benn étudiant bu ci def mémoire tuddee ko la diplomatie du chapelet en parlant de Cheikh Ibrahim boobu Sénégal sax amagut li nga xam ne nii mooy indépendance kon daal moom liggéey ak jaamu yàlla moom du leen mosu leen a tàqalee ci jàngale. mais gis nañ également ci biir maanaam li nga xam ne yëpp góor gi jot na koo def mosul deñ ci li nga xam ne moo di woote jàmm. tey bu fi góor gi nekkoon tey Cheikh Ibrahima Niass tey tombeeg li nga xam ne moo xew ci jamono. lan lay wax li nga xam ne moo di askan bi. moom dafa gëm jàmm. wallahu yad'u ila daari salaam indi na ko ci xutbaam ne yàlla dafay oote jëm ci kër ak jàmm ji nga xam ne mooy aljanna. wax naa léegi ne na julli di ko tënk mooy tàmbale allahu akbar jeexee ci asalaamaaleykum bi mu demee Ghana ci tukkeem mu gudd moom nga xam ne 80 jours la février la ko tàmbali février 1961 Baye mi ngi ci inauguration yu Kwame Nkrumah Ideological Institute bu Nkrumah créé woon pour former fa la relève ñi nga xam ne ils sont nourris à la sauce du consciencisme li mu tuddee le consciencisme nga xam ne mu ne dana jël philosophie islamique philosophie bi jugee ci diine chrétien waaye pas-pas yu baax yi nga xam ne mi ngi ci aadaay africain boole ko moom la doon tuddee consciencisme déjà leçon inaugurale bi sax suñu benn papa bu ñuy wax professeur Habib Niang moo ko defoon waaw mi ngi fii di yàlla na yàlla yokk fanam muy un héros boo xam ne kenn célébré wu ko te bëggul ku ko célébré mais li mu joué ci panafricanisme ak ci philosophie Kwame Nkrumah ak ci fayda bi rôle la boo xam ne rôle non négligeable moom moo doon traduire Baye ngi toog ak Brejnev mi nga xam ne mujj na nekk président Union soviétique Brejnev ne professeur Habib laajal sëriñ bi ne ko nu mu gisee àdduna boo xam ne nit ñi bokkuñu waasoo bokkuñu ay pas-pas bokkuñu ay diine te ñu war a dund bàyyi ne ko dama gis àdduna bi comme un village global professeur Ibrahima Mahmoud Diop mu ne concept de globalisation le village global moom foofu la ko njëkk a déggee ci Cheikh Ibrahima mu ne ñoo bokk penc mi war nañoo fexe penc mi baax mooy l'espace public mu ne buñ paree nag ñu dellu suñuy privé muy suñuy diine ak suñuy pas-pas jullit këram mooy farata yeeg naafile yi ku dul jullit nag ci maanu moo gën a xam këram mu ne bi mu waxee loolu Brejnev dafa jug akolaat ko ne ko at least we are brothers during the day au moins ñun ay frères lañ kon ci bés bi au moins ay mbokk lañ ci bés bi kon loolu moo doon jàngal Cheikh Ibrahima loolu yemu ci bi mu ko waxee professeur daf na ko loolu da nga ko war a bind sëñ bi li nga wax nii na nga ko bind paay bind ko ci papier en tête-am la li mu ci bind nii mooy li nga xam ne moom la wax Brejnev ñuy gërëm bu baax suñu jaay Cheikh Abdoul Malik doomu Cheikh Ibrahima bi nga xam ne ku sonn ci garder patrimoine bi la moom moo ñu jox document bii waaye loolu cohabitation pacifique Cheikh Ibrahima daf ci liggéey lu bëri ci diggante jullit ak ku dul jullit gis nga document bii Vatican ñoo ko yónnee Vatican ñu ngi ko tuddee secretariatus pro non christianis secrétariat aux affaires ñi nga xam ne duñ chrétien lettre bi tamit ñoo ko bind Cheikh Ibrahima di ko ndokkeel ci weeru koor wi dëgmal si bàyyi tamit tontu leen ci maslaa bu rafet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne ne les chrétiens de Najran Nasara Najran ñoom la mujj a recevoir digganteem ak bi mu génnee àdduna sax yàggut trop kon
alquran jàngal ñu bu leen weranteeg les gens du peuple ñu am téere bu ngeen weranteeg ñoom na nekk ci façon ba gën a rafet kon dialogue interreligieux Cheikh Ibrahima mu ñu ko njëkk a jàngal professeur Souleymane Niang bu Howard University yal na ko yàlla yërëm def na benn article bu am solo ci dialogue interreligieux mu ne Cheikh Ibrahima ak Kwame Nkrumah seen relation rek mu ne symbole la ci ne dialogue interreligieux dialogue ci diggante ñu bokkut ay diine mën naa ànd te loolu dafay jëmbat jàmm ci kaw suuf bàyyi li mu dox ci jubale ay réew diggante Yémen ak Égypte diggante Maroc ak Mauritanie loolu xaju fi archive coloniale yi indi na ko documenté na ko lettre yi Cheikh Ibrahima ñu ngi ko ci am 1956 élection conseil yi amoon mi ngi bind benn lettre écrit ouverte envoyé ko taalibe yëpp di wax ne xudil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin lii nga xam ne suñu ustaas bi nañu mooy manabiul wasatiyati mu ne fondement yi juste milieu bàyyi daf ko seggee ci aaya boobu way ko ci benn xarfu siin bu nekk ci nuru xaq di wax ne salaamun ala xayril bariyati man basat mawaida diinil xaqi man fi shaklihi wasat yàlla na jàmm nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo tàllal taabalu diine te ci bindam mooy juste milieu nit ki dafa war a bañ a ëppal ci dara ëppal baaxut ci lenn te loolu mooy message bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima doon jàngale lii document la boo xam ne Cheikh Ibrahima moo ko bind signé ko jour bi ñu signé armistice ne fin guerre mondiale jeex na mu bind ne alhamdulilah maa ngi sant yàlla ci ne deuxième guerre mondiale jeex na walhamdulilahi awalan wa axiran loolu mu ngi nekk ama 364 1364 7 mai 1945 bi ñuy signé armistice ne guerre mondiale jeex na mais li may tëjee rek mooy ne dafa am conférence bu Kwame Nkrumah organisé woon entre le 21 et le 28 juin 1962 pour un monde sans bombe atomique dafa tombé woon nag France di def ay essais nucléaires ci Sahara le désert du Sahara Kwame Nkrumah au philosophe yeeg scientifique yeeg les acteurs de la paix ñëpp ñu dajee Ghana mais Cheikh Ibrahima rek moo fay kilifa diine l'islam am na évêque am na ay révérend ak yëpp ñoom ñëpp ñu dajale seen kaddu yi ñoom nit yi diine ñi ne na bàyyi joxe seen kaddu mooy di Accra Assembly document bi mi ngi nii historiens yu bëri bind nañ ci di juum naan 68 la ba tey ma gërëmaat Cheikh Abdou Malik moom mi ko sàmm ba mu yegg si ci ñun muy 22 au 28 juin 1962 xam nga lu bàyyi tëjee daf ne nahnu ma'sharu man yuminu billahi nahnu ma'sharu man yuminu billahi na'taqidu an la yusibna illa ma kataba allahu walakin allaha tabaraka wa taala amarana bitawaqi wa nahana an ilqa'i al-aydi ila at-tahlukati wa la tulqu bi aydikum ila at-tahlukati wa ahsinu فعلى هذا الأساس نستنكر بشدة عما يجري في الوقت الحاضر من السباق في التصلح المودي لا محالة إلى الحرب ونستنكر هذه التجارب الذرية التي إذا استعملت في يوم من الأيام ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم أين كان مصدرها لأن رأينا أهل التجارب يبعدونها عن وطنهم وعن جنسهم فعلمنا لا خير فيها واستنكارنا الشد إذا كانت التجارب بالقرب منا فنناشد الدول الكبرى أن يخلصوا البشرية عن هذا الخطر الذي يهدد حاضر البشر ومستقبله muy lu yéeme mu ne ñun mbooloom ñu gëm yàlla gëm nañ ne dara du dal ci suñ kaw lu may loo xam ne yàllaa ko dogal waaye nag yàlla moo ñu digal moytu te moo ñu tere ne buñ teg suñ loxo ci loo xam ne dafa ñuy alak dafa ñuy sànq ci fondement boobu ci laa basé wu nag xam naa il parlait au nom de tous les religieux présents te moom moo fa doon jullit ñi ngi sib lool tey ñaawlu essais nucléaires yi nga xam ne ak la course aux armements terme yu diplomatique la utiliser foofu sax course aux armements daw gi ñu daw jëm ci ngànnaayu gu mat gi nga xam ne réew yu mag yaa ngi koy def nga xam ne ci guerre rek lay yóbbu nit ñi te ñi ngi méttitlu essais nucléaires yi nga xam ne bu sottee bés ci bés yi dana jural àdduna bi dana yóbbu àdduna bi mu nekk dóom ndax bombe li fi nekk ci bombe atomique bu ñu ko dooroon ñëpp dañuy sànku ñëpp nekk dóom mu ne amuñ benn fondement loolu teguñ ko fenn rawatina nag ñi koy def ñi ngi dem ba sori seen réew naan fa la ñuy defee essayé mooy wane ne xam nañ ne lii ñuy def baaxut kon conférence boobu mooy un monde sans bombe atomique Cheikh Ibrahima dafa teew vidéo baa ngi ci internet bi amut son ku ko bëgg a vérifier date yi mën nga ko vérifier kon moom niti jàmm la woon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ngeen jaamu yàlla ba pare na ngeen tasaare jàmm ci seen biir julit bu lay nuyu tàllal la loxo nga xam ne teewul nga naay ne la asalaamaaleykum nga xam ne kii ci jàmm la lay oo alquran jàngal nañu sax ne jaamu yàlla yi dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf bu leen ku réer
attaqué wala mu adressé leen ñu ne ko salaam ñun de ci jàmm suñ kuddu jàmm la ràcc loolu daal moo doon message yi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñu ngi koy feddali ci réew mi ak ci bitim réew mi yi nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñ koo xaajoo na ñëpp dox ci jàmm ndax moom nekkoon na régulateur social bu mag a mag ci diggante nit yi diine yi waaye tamit ci diggante nit yi politique yi waaw wax dëgg yàlla loolu te suñu xalifa bii noonu la taxawee ndax moom moo doon chef de file génération bi bàyyi doon formé la génération montante daf ne rumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubridu lil jilil jadidi misala maa ngi tukki maa ngi màgget maa ngi feebar mais je suis plein d' enthousiasme lu tax mooy dama bëgg a wan yoon génération bu bees bi ñu xam naka la ñu nekkee jullit ci jamono ju bees ji moom moo tax nga gis ci moom ouverture bi nga gis ci moom ku bokkut ak moom diine sax nekk ci wàllu politique sax boo ñëwee ci moom dafa mel ni yow lay gën a accueillir ngir nga nekk à l'aise ci këram loolu nag xam-xam bi moo ko maye ak ouverture bi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo ko def ci moom lu ñu bëggoon wax yëpp maa ngi ko doon wax sànq ci ba ñuy tàmbali waxtaan wi nee naa leen du fi xaj ndax góor gi moo toll ni mel ndax nee naa leen buñ fi toogoon ba suba ci waxtu wi du teel lu ñu bëgg a yëpp duñ ko mën a wax ndax am na poñ yu bari yoo xam ne noté woon naa ko bëggoon ci waxtaan ak yéen waaye mujj ñu ci waxtaan parce que waxtu bi moo ñu xocc ndax dañu bëggoon fii ak maanaam 19 heures ñu yëkkati jotaay bi donte Cheikh Boucar xaw naa xuus tuuti ci fayda bi yow tamit xam nga am na loo ci làmb waaye bëggoon naa ko def pàcc spécial boo xam ne ak waxtaan spécial moom naa ci def fanweeri minute waaye comme yàlla dogal na dafa am ay réaction wala boog ay kaddu yoo xamante ne dem nañ ko taataan yu mel ni Cheikh Moustapha Cissé ak ki nga xamante moo di Cheikh Baye Mamoun Niass ñu bëggoon ko dégtal mbokku téléspectateurs yi ñoom tamit te comme 19 heures la ñu war a joxe antenne bi kon dañuy def rek lu dul tàggoo boo xam ne maanaam du doon tàggoo waaw tey ñaan yàlla maanaam déwén waxtu wi mu may ñu mën a dem defi suñu gàmmu yàlla jëlee fi li nga xam ne moom moo di mbas mi ndax mbas mi sonal nañu la jël na àdduna bi waaw yàlla nag moo ko fi indi kon moom la ñuy ñaan bu ko fi dindee du ko wàññi dara bu ko dindiwul du ko wàññi dara waaye bu ko fi bàyyee ñun mën nañoo wàññi kon comme moom mat na kon moom la ñuy ñaan kon sëriñ bi ñu bëggoon ngeen ñaan yàlla faj aajo yi yàlla dolli wërsëg bi yàlla dolli surtout sutura bi def jàmm ci réew mi yàlla nañu ko yàlla defal ndax jàmm ci la lépp xaj ma bëggoon ngeen may ma rek laata ñoo yëkkati jotaay bi ma gërëm kilifa yi nuyu xalifa bi bu baax a baax suñu wéjur la suñu lépp la di ko nuyu di ko ziyaare nuyu ki nga xam ne moo di rakkam suñu wéjur di Baba Lamine waaye nuyu ki nga xam ne moom moo di quand même suñu buntu ci kër Cheikh al Islam di Pape Mahdi Niass ndax wax dëgg lu ñu fa am yëpp tey yàlla ak moom a tax kon baax na ñun tamit nuyu ko ziyaare ko ci àjjuma ji jël suñu nuyoo teg ko ci loxoom ne nañu ko tegal ci loxol mag ñi kon nag ñu ngi leen di gërëm également Abdoulaye Mountakha mi nga xam ne lii yëpp tey yàlla ak moom a tax wax dëgg taxaw na ci lool fan yëpp ñu ciy jokkoo di ma ko xëy ci ba ñuy tàmbali mu ne ma Cheikh bëggoon naa de ci waxtaan bi nga ñëw nga diriger ko ma ne ko dinaa ci sawar lool ba ca njëkk ki ñuy waxtaan référence la royukaay la ndax mos naa dégg ci waxtaan Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ne waajuram bu jigéen mos na ko wax ne ko fexeel ba booy wut li nga xam ne moom moo di am na wax juñ koy wax damay faral di fàtte baat bi maanaam nawle waaw kay c'est le mot que je cherchais mu ne na nga fexe ba ñetti ñi nañ ci bokk mu ne ki ci njëkk waxte fexeel ba sa waajur Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh yaa ngi koy tudd sànq na ca bokk mu ne fexeel ba ci sa waajur Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass na ca bokk nee na fexeel également ba sa waajur Serigne Fallou Mbacké na ca bokk waaw may laaj ñetti ñii boo leen dindee ci réew mi am na lan moo fi des ma ne kon xaw ma kan lañ fi bàyyi waaye du doon man tamit ma ne ko kon danaa ci jàpp bu baax a baax ndax mag ñëpp benn lañ lii sant yàlla ba ca des it ba ma nee ma nag yéen ñaar rek fas yéene seqal man waxtaan ma ne ko loolu mbégte la ndax waxtaanu soppe ak soppe yomb na du dëgg arab baa ngi koy firi ci mahabbatu mu di cofeel yàlla na yàlla barkeel kon bismillah sëriñ bi dafa dal ñaanal bu ñu boo paree ñu jox xale yi ñu yëkkati ñu déglu yeneen réaction yi te tàllal suñu loxo te sàkku nag ci kilifa gi ak xalifa gi mu bañ ñoo fàtte jërëjëf ñu tawasul ci jottaliku ci Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ne kenn mënta làqu ci ay wu jigéen ci yàlla lu may ci yàlla nga làqu ñu ngi làqu ci yàlla ci ñaan ci làmmiñu toroxlu jottali ko ci Mawlana Cheikh Ibrahima Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu yàlla dindi fi mbas mi amiin te saafara jàngoro yëpp delloo lépp ci normalité اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما الله ملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم تسليما
subhaana rabbika amiin bismillah yëkkati leen ay wala رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى